awalan waxdud min sawtika la ko wax yabna Adam waxdud min sawtika te mooy bokk na ci comportement bi nga xam ni doomu jur da ko war a comporté woo mu fexe ba kàddoom na ko damm ndax inna ankaral aswaati la sawtul xamiir yàlla nee na bokk na ci ni nga xamee ne doomu aadama bu ko defee mook bàyyi ma ñoo njuloo te mooy mook mbaam mu fexe ba buy wax kàddoom xumbu kàddu koo xam ni laa nu mayis hal huwa insanun am huwa ximaarun kon doomu aadama war naa fexe ba xam ni pour mu nekk doomu aadama war naa fexe ba kàddoom mu tënk ko kon premier jikko ji mooy doomu aadama ku ci nekk da ngay gis tey ci misaal mën naa ne ku mel ni oustaz Sëñ Mbàkke Sarr wala azim moom fay noo misaaliyun mën naa toog ak yow waxtaan ba mu jeex doo dégg kàddoom loolu tarbawiyun mooy xuluqiyun la waaye koo xam ni bu nekkee ca biir néeg ba nee na day waxtaan boo toogee fii léegi la may wax bu ngàllee koo nga dégg ko kookee tarbiya islaami noonu ci moom kon côté boobu ci misaal lañ ciy xool ko mel ni oustaz Sëñ Mbàkke Sarr ci ni mu fexee ba dem ndax yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum bu leen yëkkati seeni voix nag fa naxnu fa ñun jullit ñi saxaaba yi ñoo suñuy baay kon première chose bi nga xam ni war nañ ko xam mooy jullit war naa dem kàddoom